mën nañ cee xewlu tabaski xar yi mu ñu yónnee waawoon yëpp mën nañ cee tabaski gàmmu nag bi mu ñu yónnee waawoon yëpp mën nañ cee gàmmoo wa tabarakallahu muy suñu doomu baay magam di Mouhamadou Mansour Ndiaye ñu bokk ndey ak baay ñoom ñaar ñoo yarondoo ca daara ja fa may tëdd la may lekk ñoo koy bokk fa may tëdd ñoo koy bokk ba ko baay alxaaji ngal gu indee sëriñ bee ko o Cheikh Seydi Mouhamadou Nil Mansour ñi ma sa doomu baay a ngi nii ànd leen nee na mu wax benn secret nee na sëriñ Cheikh a ngi nii Cheikh Tidiane Mbaye ñoo ànd keroog li ma wóor ba wóor ma mooy baay alxaaji ngalgu bu weesoo njabootam man ci ñi ko mujj gis laa bokk ci ku sant si waaw dafa nekk Dakar ci benn këram ma dem seeti ko keroog daf maa gis rek jooy yu méttee métti bay alxaaji ngalgu ma ñëw tiim ko jël sama loxo teg ci boppam ñaan ñu dugg ruq man ak moom mu am lu ma wax lool duma ko wax yow duggoo keroog fekk nee na Cheikh Mbaye nee na fekke na ko waaye duggul Ablaye Ndiaye xamul loolu lam ma wax duma ko wax kenn pour ngeen xam ni kon bay alaaji ngalgu sama baay la kon ñoom Ablaye samay doomu baay lañu kon bu defee lii moom moo fi waroon a ñëw dalal gan ñi moo waroon ñëw toog dalal gan ñi pour ma xamal leen rek ku xamul woon xam ku xamoon dal ko xam ku fàtte it ñu fàtt lii la baay alxaaji ngalgu sama baay la woon comme ni baay alxaaji Saalixu Mbay ni mu nekk woon suñu baay wa tabarakallahu kon Ablaye bu defee lii magam la ko defal baayam la ko defal ndax bu ñoo bokk baay de lii dafa dolleeku rek waaye teraangam mus la jóg ci ñun wa tabarakallahu yëgam ci ñun musula deñ kon nag li mu bëgg ci xolam moo ko xam yal na yàlla deful amin yàlla barkeel liggéeyam musal ko ci ndog ak paxem noonu ngeen ni ko kontaan nañu lool lii njëkkewul tey lu def ñoo musa yëg ngir xam ni ñoo bokk baay kon na ngeen ko wax loolu lépp fa tabarakallahu kontaan nañu bu baax a baax waaleykum salaam tàllal leen sëriñ baa ngi ñaan amin moom lii bala muy réer inshallah sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax tey ñu gis la ci bisu Mame Malick bi nga ñëw fi doon ziar ñu bëggoon a xam nga nuyoo su ko defee ñu doog a tàmbali laaj ak yow. salaamaaleykum wa rahmatullah man maa ngi tudd Serigne Mbaye ànd ak Mbaye Samb ak Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye ñu ñëw fi tey représenter le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou bi nga xam ne moo jiite mouvement ànd defar ci Tivaouane. merci beaucoup ñu gis ni bis bi dañ ko daan defee ci yeneen gox yàlla def na bi mu ñëwee Xumul ba léegi bii mooy 13e édition bi nga ci ñëwee ban jàngat nga ci am. waaw bi ñu fi ñëwee dañuy sant yàlla rek comme ni ko olof yi di waxee nitu yàlla moom ay mbiram du am tànki ginnaaw tànki kanam rek lay am lii am tey jii day wane rek liggéeyu Cheikh Seydi Hadji Malick parce que bañ koy commencé ca booru Bayax ak Jandeer ak yooyu ba ñëw ba fii ku ko gis xam ne mag teg na ci loxoom loolu nag dañ ci sant yàlla bu baax a baax di ci gërëm Serigne Mame Malick Sy mi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel ndax kër Alaaji Malick ku ci nekk dafa lu la yàlla di jagleel moom daara ji moom la ko yàlla jagleel tey ji mu nekk ci di ci bay waaram ba yàlla may ko bis bu mel nii mu doon bis boo xam ne bisu islam la bisu xadara bi la
bisu Cheikh Seydi Hadji Malick la bisu Serigne Babacar Sy la bisu Serigne Mouhamadou Mansour Sy ñu ci sant yàlla bu baax a baax jullit yi di fi daje ci àddina bi yëpp di jaamu yàlla di ñaan ren nag mu doon bis boo xam ne ni comme ni ko sëñ Mansour daan waxee dafa ala daw ndax sëñ Mame Malick daf ni bis bi jël na lépp delloo ko Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général Tidiane di bàyyam muy bis bu ñu koy ñaanal donc mu doon loo xam ne ni tey jii bu ñu doon wax ni xadara bi am na ndam tey xadara bi dañ naan amati na ndam te ndam loolu nag yàlla mi ngi ko jaarale ci loxo sëñ Mame Malick Sy ñu di ko ñaanal ndam li yàlla na ko topp téeméer ak fukk ak benn yu ànd ak wér yu ànd ak sutura yu ànd ak ñaan gu nangu ñu ñëw fi nag teewal fi le président Abdoulaye Ndiaye Galgou li ci sëriñ bi wax léegi kenn mënatu cee teg dara diw sama doomu baaya diw sama xarit la diw loxo musul jóg ci man loolu dara mënu koo weesu ba muy commencé ba ca ñaay bi ba nëgë ni Ablaye ak sëñ Mame Malick donc lépp loo xam ne ni Ablaye sëriñ bi woote na ko bu gestoo gis na ci le président Abdoulaye Ndiaye Galgou Ablaye nag loolu mooy cëram dafa ñaanoon sëriñ Abdoul Aziz Al Amine ni ko damaa bëgg papa nga ñaanal ma doon poosu xadara bi doon sagu xadara bi ji yàlla dogal na yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne ñooy bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy taxawu xadara bi dañuy jàppale xadara bi dañoo jàpp xadara bi waaye alhamdulilah xadara bi jàpp na leen xadara bi jàppale na leen xadara bi ràññee na leen tey ji kër Alaaji Malick lépp loo fay yëkkati sa xel dina dem ci le président Abdoulaye Ndiaye Galgou ca bu taxawee danañ xam ne taalibi Alaaji Malick taxaw tey bi nga ñëwee Xombol ak nit ñi ñu ngi leen gisee ak oto yi nit ñi ñëwee ak la communauté Tidiane ñu dugg see Xombol ban jàngat waaw liñ ciy gis rek mooy Alaaji Malick mbiram nii dong lay mën a dem moom li koy itteeloon mooy jàng ak jàngale ak xam-xam tey jii mu am sëtam boo xam ne nii sëñ Pa Malick Sy di ci bay waaram ba mu egsi fii dañ ciy sant yàlla ndax Mame Malick li mu woote Xombol bu ko neexoon mu woote ko Tivaouane waaye dafa jàpp ni Xombol gi nga xam ne fi la waajuram wu jigéen bokk jaaru na mu wutal leen bis boo xam ne tey jii mooy def différence su Xombol ak dëkk ci Sénégal yëpp Sénégal dëkk bu nekk am nga bis waaye bisu Xombol bii yaakaar naa benn la ci bisi ca bisu Alaaji Malick loolu nag bu mënee nekk dañ ciy gërëm sëñ Pape Malick Sy tey Tidiane yi seen xol sedd na tey Tidiane yi seen xol bëgg na parce que xam nañu ni Xombol gi wax dëgg yàlla li fi sëñ Mouhamadou Mansour doon dabu si yàlla nga koy mottali ci doomam bii nga xam ni mooy sëriñ Pape Malick Sy mu ci ànd ak taalibe Tidiane yëpp rawatina nag le président Abdoulaye Ndiaye. xam naa benn question rek Abdoulaye Ndiaye waaw Abdoulaye Ndiaye la tudd waaye yàlla dafa dogal baayam tudd Alaaji Galgou Ndiaye doonoon kenn ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick liggéey bi mu liggéey képp ku Alaaji Malick sëñ Babacar Sy jur rek daanaka Alaaji Galgou Ndiaye tudd na la doom def ci xadara bi loo xam ne ni ba tey jii ñëpp a ngi koy naboo au delà de xadara bi moor ga mu dëkk mu amoon fa taxawaay boo xam ne taxawaay bu jéggi dayo la woon boobu ba nëgëri nag bépp doomu Alaaji Galgou Ndiaye rek turu Galgou bi da lay topp ndax nit ku baax ak ku yàlla baaxal moo demee noonu bu liggéey yëpp amul woon solo kon turam du topp njabootam tey jii nag Galgou bi topp na Ablaye waaye Ablaye ñëpp d'accord nañ ni bu dee am na koo xam ne nii dëgg moo doon Alaaji Galgou Ndiaye mën nañoo jàpp ne Alaaji ci générosité ci mbaax ci teral ay gan ci def lu baax jëmale ci xadara Alaaji Malick mën nañoo jàpp ne Abdoulaye Ndiaye Galgou te loolu bi bàyyam di dund neewoon na ko xaw ma di nga gudd fan xaw ma doo gudd fan waaye di nga barkeel dinañ la dégg fépp foo xam ne sama tur egg na fa man Galgou Ndiaye yow sa tur Ablaye dina fa egg ca dina ko romb tey jii yàlla dëggal na ko. jërëjëf merci beaucoup.